acca acca mbokk yi ba tey tey nag dañoo dox ba daje ki nga xamante ne bii moom moo di Momo Dieng xamuñu nag fan la jógee en tout cas mi ngi wëndaal ci dëkk bi rek xam nag gars yi nu mu demee nii acca Momo tey ñu ñëw dajeeg yow di la remercier waat nga may ñu interview bi nga xamante ne bii tey c'est pas programmé parce que dañ la arrêté rek nga taxaw ñu ne la may ñu tuuti nga fas yéene ñu ko may ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. jaajëf Junior maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu Baye Sidi di nuyu Gomis sama gars yi xam nga yéen nag su may waay ngeen ana Ibrahima maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen béggee yéen xam ngeen ne ñoo bokk équipe macha allah donc lii du tey yàgg na quoi moo tax fu ñu dajee am yéen droit bu rëy ci man yéen foo leen ma mën a bett foo leen ma fëggee ma yeew ndax lii lu yàgg dëgg la quoi vraiment lu yàgg dëgg la macha allah ça fait l'occasion ñu profité waale laaj la tey li nga xam ne moom moo di préparation wu événement bi foo ci toll waaw ñu ngi ci parce que boo xoolee heure bi nga dajeek man nii dama pare répétition ba pare xam nga di dugg ay ruq waaw lépp samp rek waajal événement bi donc événement bee ka laaj ku ne xam na ne fan yi moom gars yi daanaka liñ may gis sax ci affaire yi bëri na mais nag noonu la événement bi moo toll ni donc il faut que ñuy def dernier réglage yi donc ak répétition yeeg xam nga wàccaay yu bëri donc boo nekkee événement boo xamante ne daanaka da nga ko jël sénégalais yëpp di ko waajal dafa am nag nooy doxee looloo tax tey jii ngeen dajeeg man heure bi man d'habitude du ma dox sax heure yi. macha allah mais événement bi daal moo ni toll. événement bi toll noonu. ñu gis ne événement la bi nga xamante ne bii tey Sénégal ñëpp ñu ngi koy préparé. lan ngay wax sénégalais yi. waaw sénégalais yi li ma leen di wax rek mooy xam nga bu ñu wax li ñu naan patriote bu ñu koy wax wala patriotisme Sénégal la fekk baax. ndax sénégalais li ñu baaxoo mooy seen doom lu mu nekk. wala képp ku ñu xam ne sax dañ koy xoxatal wala dañ koy jam naa ni bëgguñu loolu rawatina nag man samay bokk xam nga damaa bokk foo xamante ne nag dañoo mën a sot muy doomu Lebu laa rawatina nag sénégalais yi Momo Dieng dafa nekk koo xamante ne dafa ñëw rek ñu def ko seen xol bëgg ko te yàlla rek tax man it ma bëgg sama réew moo tax lépp lu ma am nag sama réew laa ko yéene man dama ne balaa may def fenn événement bu rëy ku ne xam na ne 15000 places ak la nga fay saal boobu mënoon naa génn dem jël beneen saal bu nekk Europe wala feneen ak feneen mais dama ne lépp sama réew laa bëgg waaw bu dee patriotisme rek Momo Dieng patriote la macha allah looloo waral tey jii ma jël événement bi lépp ndax ñoom bëgg leen a bégal parce que Sénégal loo leen defal rek fayoo leen parce que fiñ la teg nga ñëw rek ñu teg la ca kaw ñaata waykat ñoo fi nekk bëri nañ donc Sénégal bëri na waykat mais boo bokkee ci 5 personnes yi nga xamante ne wala ñetti waykat yi nga xamante ne sax dañ leen di tudd donc loolu sant yàlla teg ñen ñoo la yóbbu foofu sénégalais yi kese la du leneen donc man Momo Dieng aw ma seen fay waaw coow li commencé bëri lool ci événement bi parce que am na ñu naan benn artiste moo ko war a feesal muy Youssou Ndour Momo Dieng mënu fee ñëw barki démb ñun ñu nekk fi yàgg fi mënuñoo feesal foofu moom mu bëgg ñëw feesal foofu mu mel ni tapage bi dafa commencé bëri Momo waaw non loolu du tapage ma koy nuyu de passage ndax kooku sunu papa la xam nga moo tax def lu baax rek am solo ndax lu baax rek la ñuy roy nag boo gisee sama génération di tax tey jii lépp lu ñuy def du ndaw mooy ñi fi jiitu tegle nag bu jiitoo jub rek ya ca topp day tegu ci yoon woowu te ñoom ñoo wane yoon wi xàll ko ñoom ñoo tax ñun ñu bëgg lu baax ñoo tax tey jii ñun ñu sawar di song yenn yi parce que bu fekkoon dañoo jiitu ci yoon bi tamit ragal ñun du ñu ñëw donc Momo Dieng bu jëlee Dakar Arena c'est parce que dafa am référence bu mat référence dem fa def ko nam fa def mu ne pourquoi pas mu doon révélation ci génération bi dem fa bu ko defee ñëpp dem fa parce que li tax ma jël Dakar Arena mooy infrastructure bu toll noonu wax dëgg yàlla doy na waar ñu bëgg kaa tëj noonu rek duñ fa def dara lu dul basket arena la comme arena yëpp man loolu moo ma inspiré ak li ma wax sànq rek idée patriotisme bi ma am mooy à ce que bu may jouer Dakar Arena ñëpp ci mën naa ne damay am lu may contribuer ci sama réew déjà saal ba la ma ko jëlee ci sama réew la jëm jaaykatu ndox ba jaaykatu lekk ba jaaykatu yére ba kay maquillé transport
lépp ci sama réew lay dellu donc man foofu laa nekk looloo tax ma gën a yokk jël bés bi te dama ne samp te bu ma woowee samp ba pare kañ samay doomu réew ne li ma neex ci ndawi réew mi dañoo bëgg lu baax parce que atum ndaw yi la dañoo bëgg lu baax civilisé bari maana am feeling mën a sañse booba loolu mooy sénégalais dañu bëgg seen bopp mën seen bopp teg ca nag xam ne teraanga àdduna liggéey moo koy maye du ay pexe ba tax na nag dañoo samp dëggal seen bopp wóolu yàlla xam ne lépp mën na ne dañoo samp dëggal seen bopp wóolu yàlla te xam ne lépp mën na nekk Momo mais dafa am lu may commencé di dégg benn rumeur mooy que damay dégg ñu ne lébu yi nga xamante ne bii tey ñoom ñoo nekk Bargny nekk fa Tëngéej ak képp kuy lébu fii ci Dakar mënuñoo feesal foofu maa ngi koy commencé dégg nag loolu duma ci tontu lébu yi ñoo lay tontu dégg naa lébu yi mënuñu feesal foofu de Junior loolu lébu yi ñoo lay tontu yow damay ragal lébu yi fekk la fi nga nekk ndax nag wax dëgg yàlla bippe nga ñu am crédit te nag bippe nga ñoo xamante ne ñooy Cap Vert lébu mooy Cap Vert ñoom ñoo wër yow lébu yi nga bippe yow lébu yi nga commencé wax affaire bi commencé déggoo ma de yow lébu yooyu nga xam barke rasulillahi mënuñu koo feesal billahi bippe nga ñu mën a ñu bëri crédit te mën a sot man dinaa xam ndax lébu yi mën nañoo feesal foofu billahi bippe nga ñu bëri crédit te mën a sot li ci des damay bàyyi ñoom ñoo lay tontu ñoom ñoo may tontu acca lan mooy sa dernier kàddu boobu mais sa mbokk artistes yi parce que gisuñu def vidéo gisuñu communiqué si ñenn ñi defuñu statut defuñu dara alors que ba beneen artiste joué muy Wally Ballago Seck am na sax ñoo xam ne dem nañ te kenn woowu leen statut nañ def nañ vidéo loolu noo ko jàngatee waaw loolu nag man sax yàlla xam na ne gisewu ma ko noonu parce que bon nit ku nekk am nga sa principe ba pare donc décembre bi dafa tombé xam nga décembre nag c'est pas évident ñoom ñëpp ñooy nekk ci seen ay activités xam nga kenn ku ci nekk ñu ngi liggéey seen liggéey donc man gisewu ma ko noonu man pour man musique sénégalaise artistes yi yëpp benn lañ te ñoom ñëpp a bokk ndey ak baay kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla da nga jël sa morom def ko sa xol que nga wax ko que nga ñàkk koo wax parce que ñun ñëpp musique la ñuy défendre te jeune génération bi ni ñuy doxalee ma su fi am ci génération yi donc bu amee nag xam nga boo amee événement gis gars yi peut-être que da ngeen leen a gisagul rek mais ñoom ñëpp dinañ ñëw man foofu laa ko teg ñoom ñëpp dinañ ñëw da ngeen leen a gisagul rek mais mën nañoo doon sax ay surprise ku leen ko wax ay surprise day doon événement bi daal dafay bëri ay surprise ci gàttal voilà la ngay tàggatoo waaw kontaan Junior bég bu baax a baax na xam ne waaw da ngeen ma fet ci mbedd mi rek dañ la fet ci mbedd mi ñu daje rek mais tamit damay nuyuwaat sénégalais yi rek di woote waat rek waaw di leen wax ne daal le 28 décembre seen événement la nu mu mel seen événement la yéen a ko moom parce que Momo seen Momo la dénkaan naa leen lépp jox naa leen lépp macha allah yàlla nañu yàlla may wér defal ñu jàmm ak tal ak fekke ba booba incha allah ñu ngi lay jaajëfal Momo jaajëf Junior da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.